aca double moteur ameth l'enfant chéri de Palmarin a sipa jan meke na djilass ndeysaan agar o faak ka yoq cafa ke ɓaat nom toxid ndeysaan le pipette de la lutte de Palmarin mu ngi noonu ndeysaan ameth double moteur cey loolu waaw waaw daanaka ñëpp dugg si nañ il paraît que moom mujjee dugg si noonu ndeysaan cey ameth Elas Faye sa mbor a ngi noonu waaw grand bu soof bi kal la grand bu soof bi kal la rek la ci jublu rube ko ne aca ameth a ngi noonu ndeysaan calanande ramanget way ndaxar nene re mboda fod way ndeysaan na fod ta warsak cey ko xamul loolu man xam naa ko calanande ramanget way cey lamb bore cosaan lambu cosaan kooku mooy double moteur l'enfant chéri de Palmarin calanande ramanget way nere mboda fene na fod ta warsak fe taw de ɓisidin